waay foo fekk waaju ñu naan kii baax na yow teralal ndax taalube ba jeyli fu mu dem jëfal ihsaan ndeysaan ci waxam kii nga ma laaj daal su ma la koy wax moom moo ni xaadir la sama tur mooy Abdou Qadir ñu may dàkkantale Muhiddin waaye sama cosaan mooy Jeylaani ay Kaylaani ana alqaadiri waxti Abdul Qadiri ukanna bi Muhiddin wal aslu Kaylaani Cheikh Abdou Qadir Jeylaani daal xaadir la waaye xaadir bu ñuy dàkkantale ki dundal diine Muhiddin mu daat ni sama cosaan nag moom mooy fi ñuy wax Jeylaani wala Kaylaan soo bëggee xam fan mooy Jeylaani ma nga ca réewum Iran mën na tudd Jeylaani mën na tudd Kaylaani làkkin yee bokkul ñii di ko def jiim ñii di ko def keef waaye lu ca mën a am mooy mi ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Iran ca dëkk bu ñuy wax Niif foofa la ganee àddina moom Cheikh Abdou Qadir Jeylaani waaye nag ca catal Iraq dëkk boobu ci Iran moo gën a jige Iraq ba ñenn ñi doon ko boole sax ci Iraq fekk na booba ci mbaaxam cosaanam ëllëg la mu war a def ca Iraq ca Bagdad moom moo tax waaye foofoo gën a jige ca Iran que Irak macha allah loolu tax ñu doon wax ni ci Irak la bokk waaye ci biir Iran la bokk Niif foofu la Cheikh Abdou Qadir gane dunia tënk ko nag ci wax mooy kan dina jafe waaye mooy ki nga xamante ni rek moo wax baat bi tënk ni mu mel ihlam anna tariqatana mabniyatun ala alkitaabi wa sunna kooku daal mooy Cheikh Abdou Qadir Jeylaani moom lay ubbi ko mooy ki teg tànkam ci sharia waaye mooy ki teg tànkam ci sunna si yoon ci Yàlla Muhammad fi ma lay ay waay foo fekk waaju ñu naan kii baax na yow teralal ndax taalube ba jeyli fu mu dem jëfal ihsaan ndeysaan